safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo mais toujours niñ koy toppatalee ci làmb rek tey ma toogaat fii nga xamante ni ne dëkku làmb la ku ne Parcelles Assainies ne roi des arènes ku ne roi des arènes ne làmb waaye yeneen champion dañ fay nekk ku ci mel ni ki nga xamante ni moom laa seet si tey muy ndaanaanu làmb nee naanu su bëree mu neex su bàkkoo mu neex ñu waxtaan ak moom rek mu jëm ci bis ak actualité làmb ak palmarès bi lépp dinañ leen ko leeralal léegi-léegi ci kanam tey maa ngi nii seet si ki nga xam ne mooy Anaconda man maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay bëggee di la ziar tamit wax onze billah bismillah ina wan yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gàcce ngalaamaam borom daaru nu réen gannaaw bañ sant yàlla ñuy julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur nuyu waa Parcelles am 26 di jiital suñu père bi daan Njaay di la nuyu sa cameraman bu baax. ay ca mbër balaa ñuy dugg ci waxtaan bi gannaaw bi nga nuyoo internet yi dañuy dugg ci palmarès bi. 13 combats laa bëre 13 combats 10 victoires 3 défaites la. waaw. bu defee ñeneen ak ñeneen. mais ki nga mujjee bëre muy Alliance Birame. ngeen bëre bërëb bu métti. waaw Alliance Birame di ko nuyuwaale mbokk la mbokk bawal la mbokk la ci waaw dañoo bokk lu ñu mënul séddoo muy sëriñ bi tamit waaw di ko bëggee di ko nuyuwaale bu baax a baax waaw Alliance combat maa ngi moom combat mënu woon yomb quoi parce que jàmbaar la may jàmbaar waaw moo tax làmb ji demee noonu waaw ñun sax ñëpp dañoo doon séntu ñu bëre mais xam naa suñu borom moo ko dogalee noonu la mu jeexee noonu quoi waaw. ayca boobu ba léegi ñu gisoon ne toogaay bi dafa yàgg. pour adversaire ñoo doon daw rek gaa yi ñoo ngi moytu gaa yi ñoo doon non man làmb musul yàqoo si man sama carrière musuma see làmb musul yàqoo si man ba may bëre ba léegi waaw parce que man dama bëgg comme ni ma koy waxee rek nu mu lijjanti sama champion dama ko bëgg a jaayante waruma lu yomb si làmb quoi waaw tey boo nee sa bët nga teg si roi des arènes exemple ba pare di tànn adversaire yow kon pare woo pour nekk roi pour man waaw da nga ko wax nii rek pour neexal sa supporter mais pare woo pour jël ko parce que nit bu pare dëgg waroo moytu kenn waaw. day métti si mbër parce que ñun ay xale lañ suñu waajur yaakaar ñu ñun dëkkal diñ topp tam yaakaar ñu waaw nekkul seen yaafus moo tax ñu yaakaar ñu mais yàlla moo koy namee noonu du ko dogalee noonu waaw dañ nekk ay xale yu ndaw tamit waaw nekk yaakaar làmb toogaay mënuñu arrangé wu samay morom yooyu waaw arrangé parce que âge du la fi xaar xam nga tey ñaan ñu ko yàlla blessure mun na di fekk ak lu ne waaw moo tax boo toolee def ko rek quoi waaw. xëy nga teg ko ci roi des arènes nga dëkk roi des arènes. waaw xaar moo du si doole rek mooy loolu incha allah jox ñu ko ñun comme ni mu ko waxee ñu tourné ak suñu biir fii. salaatoo leen kaa jëli feneen da ngeen a yaakaar ne fi lay des. fi lay des waaw loolu yaqin boobu la ñu am gëm-gëm boobu te loolu la ñuy ñaan suñu borom waaw. ayca Anaconda ñu di gis si fan yee si gannaaw yow si diggante ak Ada Fass di fi xewoon lépp fii la ñu fekk mais boobu léegi bu ñu dékkee micro Anaconda mu ne lan moo xewoon yéeguñu lu xew règlement de compte boobu Fass ak Parcelles rek lañ ko. non loolu règlement de compte Fass man dama fa amee mbokk taalibe Fass maa ñoom ñu si bëri ñoo bokk lu ñu mënul séddoo muy sëriñ bi comme noonu waaw di leen nuyuwaale bu baax waa Fass yëpp waaw Medina beeg fépp di leen bégee waaw Fass ak du làmb quoi Fass ak Parcelles du làmb waaw parce que làmb nañ ko yemale si ñun mbëri suñu biir kese nga xam ne supporters yi moom nañu xam ne ñun dañuy demalante quoi moo tax bu mbëri jotewee sax wala genre yooyu noonu nañ xool ñu rafetee parce que day yàgg rek mais ñu ñëpp a far waaw Ada Fass champion la man mooy loolu damay bay sax waar day bay waaram bëgguma si woon waxaat sax waaw maa moom dara amu fa jaamu lañ seq mooy loolu maa moom bëriwuñ sax lu ñuy gisante waaw. ñaar mosoo leen bëri. non non mosuñu bëri laa mosuñu boole. ñun suñu kanam ñu ne ñu Anaconda naa la Linja Anaconda tu fii yuuxu nga ne dara am. waaw loolu xam naa yaram moom tàngoon rek xam nga mooy loolu mu wax loolu waaw mais Ada Fass ku dul moom sax mënuma Linja moom xam na loolu moom si boppam waaw yaram moo tàngoon muy waaw xam naa yaram moom tàngoon rek lamb ji laajoon loolu rek waaw loolu demee. Aïcha ñu dëkk fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies Modou Lo jëm ci bis ana nan ngeen di waajee ko. waaw comme ni ñu doon waayee yeneen lamb yi rek comme ni ñu doon waayee yeneen lamb yi di si ñaanal tamit Modou Lo yàlla may ko si ndam am nañ ci gëm ko am nañ yaqin bu baax a baax ne day am ndam incha allah. mais xale bi muy bëreel instant bi ñëpp moom lañ jox favori naa Modou ndaanaan la ndax roi des arènes doy na ndaanaan mais ñëpp nee nañ ki nga xam ne mooy Dia mooy Boy Niang mooy favori. Modou Lo carrière am mosuñu ko see jox favori ba muy bëree ba léegi kenn moom làmbam yëpp nañ keneen ki la ñuy jox favori benn adversaire am mais comme que loolu ñu ngi jox ñeneen favori mu ñuy jig rek yàlla nañ jig comme noonu rek yàlla may ñu ndam. est-ce que tey dina leen ji. waaw incha allah yaakaar nañ ko am nañ si yaakaar bu baax
ñu si yaqin bu baax. Modou Lo xëy na gars yi jox Boy Niang favori ñoom loolu fan lañ ko teg quoi. ci yaakaar ne li Ama perte moom moo koy récupéré. waaw loolu moom ku wax ne Boy Niang mooy favori da ngaa wax sax xelu boobu nga teg rek mais Boy Niang mënu nekk favori ci kaw Modou Lo loolu mënu nekk waaw Modou Lo mënu ramper ba nekk roi des arènes Boy Niang nekk ko di nekk favori ci kawam waaw. si bëre Boy Niang mënu dàq bëre Modou Lo du xeex du bëre du si lu ñu wane ñoom ñaar Boy Niang Modou Lo boo ko dàq bëre moo ko dàq xeex moo ko ëpp fitu làmb nice Boy Niang daal tous laa xam ne moo ko dàq Modou Lo moom fecc de yàlla waaw moo ko dàq waaw dañ koy nangul loolu daanaan la nag champion la Modou Lo ku ne amul combat da ngay wër lu ko neex nga dum combat la am Boy Niang bëri kaamil la waaw mais fort la mais plus fort la dayal tamit comme noonu fort ak plus fort xam nga taxul yow fort faible non nekkul toog parcelle parce que Serigne Touba moom fekkoon biir bi gën sax nii laa la koy waxee waaw wër na Serigne Touba. Aïcha nga jëm ci bis muy sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Boy Seye 2 doomu Kër Massar bi ana naka ngay waajee combat. waaw maa ngi waaj comme ni ma doon waayee yeneen làmb yi rek waaw mais bii da ciy raw quoi parce que làmb li nekk sa kanam chaque jour mooy gën a métti waaw ñu ngi noonu ñu weesu ñun fàtte nañ ko quoi ñu ngi suñu kanam waaw ñu ngi waaj bu baax ak suñu mbokk ñu ngi def suñu entraînement ñu ngi si côté yëpp ñu ngi si daal ñu ngi fàtte fépp waaw. Aïcha ñu ne combat bi nga jël dafa nekk risque ci yow est-ce que du toogaay bu yàgg bay tax nga force jël avance Boy Seye 2 ndax gis nañ ni moo la xaw a sut ba pare sàcc la doole te tamit jiitu la ci làmb. waaw mais ñooñu ñu ma xamul ñooy wax loolu rek parce que man boo xoolee ba ma amee combat benn mois laa toog a xamul ñaari mois awaat combat yi waaw Boy Seye ku ma xamul moom moo may tiital Boy Seye waaw. waaw ku ma xamul quoi moom moo tiital man parce que man làmb xëyuma rek dugg si làmb xëyuma rek bëre màgguma bëre man dama tarbeewul làmb toog naa cumbukaay mbapat ba sonn waaw man ba ma nekkee xale laa doon ba ma gën a nekk booy gën a ndaw laa doon maanaam yàgg lëkkaloog ñoom Pam Moro di bëranteeg ñoom xam nga ñoom ëppoon doole foofu mun ma may bëreeg man yàgg na miin naa bëreeg luur quoi waaw man maanaam gars yi ñoo gis booy ci Boy Seye luur la sax mais man gisuma loolu waaw te le 28 incha allah na nga xam ne man gisuma loolu waaw man lu taxaw sama kanam damaa gën dama koy romb jéggi ko waaw. est-ce que adversaire bi la. waaw ak waaye man sama yow man ku dul Boy Seye laa la wax man dama lay romb jéggi loolu laa gëm waaw. Boy Seye mooy loolu maa ko fa am nice waaw incha allah le 28 waaw maa ko fa am. ñu gis leen démb ngeen xaw a jàppoo ba police yi ñëw dox seen diggante Anaconda yaa ko tooñ. non tooñu moo de man du ma tooñ kat de man laa mu yëpp mun nañu wax xam nañu si yar ak teggi lañu xam mooy loolu waaw man du ma tooñ kat. wax ji bëri police yi ñëw di leen tàkkaale ñun Anaconda moo tooñ. non man du ma tooñ kat Boy Seye moo ñëw di incarné loo xam ne nekkul si moom rek Serigne Touba waaw moom foo piste la quoi day gisee indi dawal ka booy moom day xama dem teg fee lu muy teg ñàkk si journaliste yi gars yi teg waga bu ma gisee mooy bu ko teg affaire rek bàyyi faal ay xarit non non nekkul loolu li làmb la waaw du ma la may dara bu ma may dara amul fi benn ruq buy sedd Boy Seye yow laay waxal ragal nga ñeme woo ma barke Serigne Touba. démb tàngoon na de tàngoon na trop. Boy Seye gars yi la yab de mais man yabu ma de te incha allah bu at bi sifflé ngeen xam ne moom man yéen la yab mais yabu ma woon. pourtant loolu waxu Boy Seye la yéen diw yéen la yab mais yabu ma. waaw Boy Seye loolu. Boy Seye moo ko moom. non non kon ni mu doon dayal la moom may wax jooju mais maa ngi moomee loolu waaw te bu at bi sifflé incha allah damay dox si koom du ma ko dana ko si kàttanu yàlla waaw Boy Seye ëpp doole maa ko dàq bëre maa ko bu fit ñaari junni yoon bokkuñu sax wala Serigne Touba maa gën a rampe si tineel yi foore bi nice bokkuñu sax maa moom billaay wallaay Boy Seye ndooki la waaw waa lamb ji lay lëbëjal di nax rek di teg foo pis waaw Boy Seye du si dara ku ma xamul moom may tiital Boy Seye nice mais ñu ma xam tiitalu dañu ngi nelaw nice waaw di lekk ba suur. mais est-ce que looloo tax fi mu nekk nii nga bëgg moom daa mel ni dama laa tiital de Boy Seye moo ëpp doole rek nga kii. ëpp doole daa ko jàppandoo mënoo xam ko ëpp doole ak masse bokkul lamb nekkul ay biceps yu rëy wala tànk yu rëy déedéet da ngay dem ci ay vidéo yi ñoo ëpp mbëri ak ñi nekk ci yenn salle musculation ñoo ëpp mbëri mais bu ñu doon doole lamb nekkul foofu quoi waaw. Boy Seye ragal ma si dara man amul lu ma ragal sama àdduna man fu yàlla nekkul laa ragal da yàlla ngi fépp waaw. ñu gis yéen ñaar ngeen commencé affaire de Baye Daaru fii sikar yi fii yu kenn xamul dem nañ ba ni sax ñoom ñaar est-ce que combat bi dina am ndax dina waa du mujjee ci buub bi. waaw loolu beneen gaam la maanaam affaire de sëriñ beeg yooyu dañ koy tegee ne parce que làmb zaar la gën a jege ko loolu waaw làmb mbirum zaar la les affaire de yàlla la waaw ñun suñ diggante sëriñ bi ñun amul yem waaye làmb daa am fu mu yem waaw làmb ak sëriñ bi bokkul du jër sax ñuy andi ay affaire de sëriñ bi ba andi si làmb waaw ñun nag
si moom la ñuy tàmbalee yem si moom muy Serigne Touba moom la ñu gëm si moom la ñuy tàmbalee yem si moom mais li cadre làmb la sport la waaw Boy Seye Baye Fall la Baye Fall la loolu Serigne bi moo xam maa ngi moom kan moo si Baye Fall ak yooyu mais lii làmb la waaw affaire làmb la quoi amul lu ñuy seddal lépp la ñuy tàngal ba mu tàng parce que promoteur bi tam loolu la bëgg waaw bëggul benn ruq bu sedd dafa bëgg làmb ji jaayu nice mooy loolu dem nan ngay waajalee comme ni ma doon waajee rek waaw bi da si rawati waaw mooy loolu bi desee raw mooy combat bi dayo bi parce que li ma jëlee làmb ji ñëpp ne Boy Seye man làmb ji maa ngi soog am làmb moo neex sama àdduna parce que ma jël làmb ñëpp ne moo bëri moo la ëpp doole moo la mun ak yooyu waaw yow da lay yokk jom quoi bu nekkee nit jom nga jàmbaar nga waaw Boy Seye maa moom ku gën a nekk jàmbaar laa la bañ kat ëpp fit du ma wax sax ay bëri ku gën a nekk der maa moom yàlla na yàlla may ndam incha allah maa ngi moom est-ce que bu boobaa mën nañ xaar combat bu gaaw seen diggante yéen Boy Seye maa moom incha allah man pare ma pour bëre moom sax ay minute ma koy jaxase jóge foofu nice maa ko fa am war bi cible incha allah may dox si koom du ma ko daan ko doomu Kër Massar nice maa ko fa ëppale ay mbokk Kër Massar fépp yaa ngi tooñ Boy Seye day xaar ndooki la ma fi yaa bi muy toogal sax si man lañ faral si boppam waaw dégg loolu xam nga am ñu ko wër yëpp man la ñuy faral nice gem bi man la ñuy topp ñu la yow ndooki nga yow dërëm su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la dof waaw dofoo dof loo xamoo ko dof amoo mbokk bu dof nice maa la gën a dof fuuf côté entraînement ñaata séance ngay def 3 séances laay def moo amee combat def 3 séances moo amul combat def 2 séances waaw mbër bu ndaw laa sax du damay entraîné nice waaw lamb laa fi nekkalu fi benn adversaire lamb waaw daa fu ma teg sama bët daa am père bi daam Njaay magum jëmm la waaw saxalu ma ko lem ñëpp dañuy sax paral di déglu ay waxam di bàyyi xel waxam sax du daan booy bi li ma waxoon si Modou Lo li ma waxoon si Balla Gaye laay wax si moom loolu dafa war a motiver quoi yokku ma jom waaw parce que père tamit waaw mag la nekkul waru jëkkati ay wax ko pare may ñàkkal fayda wax boobu noonu moo tax saa yi mu xëy damay entraînement waxu père boobu laay gën a bàyyi xel man naas père Birame Ndiaye di ko wax yàlla na yàlla guddal fanam ba mu fekkee lépp incha allah yaakaar mu am si man tam yàlla bëgg suñu borom waaw tas waaw incha allah gëm naa loolu noonu mu wax noonu taman gëm naa ne dama fay yegg incha allah si làmb te naa fa yegg bu soobee yàlla naas loolu demee ak soutien yeeg encouragement yeeg yi lay yokk jom noonu yëpp buñ ko weesoo ba pare en personne Boy Seye 2 ndax yow ñeme nga ko dëggoo ma yow man ragal ma dara sama àdduna parce que Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul man ma toppee sëriñ bi laa ragalu dara waaw ragal ma dara déggoo ma la fu yàlla nekkul laa ragal te yàllaa ngi fépp loolu jeexal na ragal ma dara côté mobilisation xam nañ ni boo jógee dëkk bi yëpp jóg mais fan ngeen ci toll ak diggante ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk Fass waaw autorités yi maa leen di woo si combat parce que man ma jógee ñëpp jóg dëkk bi ma jógee parcelle man su ma jógee ñëppay jóg Grand Yoff man mbëru xarnu bi laa du ma mbëru 22 du ma mbëru 21 du ma mbëru parcelle mbëru dëkk bi yëpp laa bay daaru yi fu ñu nekk man la ñuy topp Baye Fall yi kël jege waaw di wax autorité ñu ñëw jàppale ñu dooleel ñu parce que lamb instant bi ñun fi ñu toll nii lañ gën a soxla sax kuñ jàppale ka nga dem ba lamb ji jege parce que instant bi nga mun a régler lamb ji nekk si yenn business yi xam nga di si woo ku mel ni Mansour Ba moom ñu ngi koy sant moom yàgg na say jàpp di ko woo waa jàmbaar yëpp ñoo leen di woo si combat Papa Sow da nga koy woo tam mu ñëw jàpp si combat bu baax waaw le roi des arènes ni ko ñaanal ndam waaw après xam nga ñu jublu sama lamb ji wax ko mu ñëw jàpp si lamb ji ak Papis Dieng maa ngi koy woo bu baax a baax waaw lonkoom la ñoom seexu naa gaa yëpp maa leen di woo waa équipe Birame Ndiaye ñëpp waaw ku lim jum ñëpp maa leen di woo sama coach réew mi bu baax si combat bi Zal président 22 tam maa ngi koy woo doomu père Birame Ndiaye bu baax waaw di woo tamit waa Liberté 4 ñëpp waa Liberté 4 tamit di leen wax ñu ñëw ma bëgg ñu def ay kaar ñëw incha allah si lamb ji waaw dooleel ma parce que ñoom yàlla moo ñu boole ma ak ñoom waaw wóor na Serigne Touba loolu nag bu amee di sant tamit ku mel ni am ni Moustapha Liberté 4 moo waral loolu yëpp di bëggee Ahmed Sarr tam bu baax a baax a baax di wax waa jëppal tamit derkele ñëpp maa leen di woo Grand fépp ma fiyaa yëpp Sansala Opinio xam nga waa Daaru maa leen di woo bu baax a baax di woo sama mafia man fii mu am muy waa 0 rek waa Rafa Dio 21 bi tam maa leen di woo 24 ak fépp waa 13 parcelle ñëpp daal maa leen di woo waaw di woo tamit waa xaar yàlla maa leen di woo di wax lamb yi seen lamb la di si jiital ku mel ni Boy Joola waaw jàmbaar jooju di ko wax lamb yi seen lamb la di woo waa Fass Medina Gueule Tapée bi fépp maa leen di woo waaw di woo waa Yarax tamit Dalifor ak ñëpp waaw di wax combat bi combat kii la kii laa waaw combat tëpp bu dëkk jëppal Liberté 4 bokk moom lamb yi waaw di wax lamb yi sa lamb la waaw bu baax waaw di wax Tamsir Soxna tamit Tamsir Soxna waaw kooku kenn la si ñun ñu ngi koy xaar bu baax di ko wax tamit lamb yi sa lamb dama bëgg mu jënd ñu ay bolok yu bëree bëri ku ñuy jàppale daal mu la neex sa utal numéro promoteur bi ñun soxla wuñ xaalis
waaw tigay rek lañ bëgg ngeen jàppale ñu ko waaw noonu la demee war na Serigne Touba Mbacke waaw. lan ngay wax ci li nga xamante ne daa xew ci làmb ji muy grand contre petit bi xale yi nga xamante ni 2 combats 3 wala 6 7 nga tëb dem ci kaw ak ñi nga xam ne ñi ngi rampe. waaw ñi ñuy tëbal ñëpp ñi leen di tëbal ñoo leen di sonal rek parce que li la tëbal am na fa ne boo fa yeggee da ngay ñëwaat ba suuf waaw lu père naan affaire da nga war a tëb jaar ci 1 jaar 2 jaar 3 ba yegg si 10 bi moo gën nga xëy na 1 2 rek yegg si 10 bi boo moytuwul si 0 bi ngay ñëwaat waaw moo tax ma ne man sama carrière man bokkuma si booy yu ko war a lijjanti man dama koy jaayante incha allah rampe nice su ma demee ba dee grand kenn du ne kii dañ ko xalal yoon dafaa yegg incha allah ñun loolu lañ bëgg carrière boobu incha allah parce que boo limee ñu fi nekk roi des arènes muy Balla Gaye Modou Lo Eumeu Sène Bombardier xoolal seen carrière ndax dañ ko lijjanti dañ ko jaayante bu baax roi des arènes bu ñu lijjanti amagul fii si làmb ji waaw kon fii ku fi bëgg a nekk champion foog nga jaar ci xaaxaam bi ñeme lu métti nice waaw ku lay tànnal yoon sax nee ko nice man bëgguma loolu waaw lu métti laa bëgg man du ma fi lim benn turu jàngoon mais am na sama combat ma fa jógee wax nañ ma ay adversaires yoo xamante ne man ne ñooñu xaatuma bëre ñooñu parce que ñooñu xam nga ay mag lañ si làmb quoi ay mag lañ man sama morom yi laay bëreel ba ma leen bañee samay morom man ñoo dem jëli leen waaw du ma wax turu kenn nag waaw li may wax ni ménageurs yi xam nañ bu baax li may wax waaw ménageurs yi xam nañ ne man tamit nekkuma bër boo xam ne damay lijjanti sama carrière dama koy jaayante man mooy loolu waaw ragaluma lu mu métti xam naa ne naa fi ma teg sama bët naa fa yegg bu soobee yàlla dama waa làmb jëpp xaar foofu incha allah non waaye mooy loolu lu ma fa tuuru kenn waaye maa ma say sa ma nekk si contrat sax waaw mais après làmb yi boo ñëwee ma wax la ñii ak ñii lañ ma doon proposé waaw incha allah yàlla. est-ce que xam nga làmb ji fi mu la mën a yóbbu. bu baax làmb ji fu mu mën a yóbbu xam naa ko bu baax a baax parce que Serigne Touba waaw bu baax man déggoo ma ne sama bët fu ma ko teg ci couronne bi la incha allah su Modou doyalee rek fa laa ko teg xam nga ku teg sa bët ci couronne bi moom faale woo ay boosé kenn nem champion la def na fi lu ne ndaanaan la muñ jiitu si làmb dañ koy nangul loolu waaw mais ñu suñu bët teguñu ko sax si Boy Seye tey le 28 incha allah ngeen ci xam dara soobee yàlla. ayca sa coup mot de la fin. mot de la fin mooy. balaa loolu aussi sa équipe day final. waaw 22 tamit dafa dem final waaw ba léegi waaye métti na nag gars yi di séntu ko ba tey amaguñ ko waaw di ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu bàyyi ñu jël coupe bi war na Serigne Touba Mbacke am na ñun avant ñoo judd ba léegi équipe bee ngi fuwal parce que Serigne Touba jëlagul coupe xëy na nag borom bi moo ko dogalee noonu mais teewul gars yi ba ngi siy jàpp kenn bàyyil ba léegi di sant grand 22 yi nga ne ñu ngi siy jàpp boobu ba tey bàyyiwuñ waaw war na Serigne Touba di bëgg zoor yi nga xam ne dañoo jógee yeneen secteur ñëw fi te yàlla rek a tax ñu ñëw fi nekkul xaalis dañ leen fay nekkul dara di sant président bi tamit Zal bu baax a baax ak ñëpp ñu nekk si affaire yi jàpp si boobu ba tey di wax nañ boole xol yi buñ boole xol bi jël coupe bi bokk yoon bi nañ ko dëggal waaw ñu àndandoo dem jël coupe bi waa 24 nañu may loolu nice samay nit la ñoom dam seen maa leen di bëgg ak ñëpp waaw mais dañu àll coupe bi naa ko ñoom soobee yàlla waaw di bëgg gars yi li may tàggatoo mooy di bëgg sama waa koñ waa 22 bi surtout waaw parce que fii laa dëkk tamit ko waa fii laa juddoo màggee fi yaroo di leen bëgg bu baax a baax di bëgg ku mel ni laay bi day waaw kooku day sonn si man bu baax a baax bàyyi war na Serigne Touba di génne poosam di ko def si man bàyyi war na Serigne Touba te day taxale ak ku mel ni esprit war na Serigne Touba esprit tam noonu la demee mu fayam jàmbaar la moom lu mu am mu ngi koy bokk ak man war na Serigne Touba lépp buggal ma xama rek parce que xam nañ li nekk si man bu ñu ma poussé tuuti damay dem nem amuñu autorité ñoo ne ñu ngi jàppale mais man booy ma toogal nii waa 0 heure ak Rafa Diop Baye Fall yi ñoom ñoo may dooleel parce que xam nañ li nekk si man te làmb ji boo xoolee léegi affaire nekkatul mun a bëre kese affaire maanaam link la man aw ma autorité aw ma dara mais ñii laa am ñu may toogal maa leen di sant di leen gërëm waaw di leen ñaanal jàmm baay war na Serigne Touba di wax yàlla leen borom bi defal tawfeex parce que ñun ñëpp ñoo bokk bëgg ñun ñëpp teral suñu waajur rek moo ñu tax a jóg waaw ku si nekk fii nii maa lay ñaanal waaw nga teral say waajur waay teral ñu la yaakaar ñëpp waaw di la bëggee itam bu baax a baax di bëggee ñi siy jàpp ñëpp waaw di woo waa parcelle 1 ba 26 combat bi ñëw dooleel ma nice asalaam waaw na ñëpp ñëw abonné nice mu yaatu baay culture gi yëpp képp kuy bëgg Anaconda nice ñëwal abonné fii noonu demee day daw rek amul arrêt ayca moom day daw rek amul arrêt waaye sama xarit tamit day daw rek amul arrêt muy Assane Fall ndax su ma nekkee Parcelles Assainies sama xel day dem ci moom borom global textile nee naa ko su ma ko nee félicitation dootuma ko encouragé ndax moom moo ñuy encouragé am na job nangu naa liggéey te lépp loo xamante ni nit a nga koy bëgg ci tissu bu baax da ngay dem fee ci global textile ki nga xamante ni mooy Assane Fall di nuyu sama technicien bi Souleymane mais maa ngi bëggee ñëpp di kontaane ñëpp di leen wax ni ñu leen koy toppatalee ci làmb rek dig daje beneen champion